toog di xaaraat beneen détenu boo xam ne ñoo bokk village. yow ak ñoom. waaw d'accord. ñu xaar kooku ba 18h bàyyiwuñ ko après man ci laa ñibbi sama kër waaw. nga ñëw fii yëmbal direct. ma ñëw yëmbal direct. bi nga ñëwee gis soxna si gis xale yi nga xam ne bàyyiwoo leen foon gis sa mère. waaw bi ma ñëwee moom xam nga am naa mbégte xam nga mais man nag mënumaa jooy moom man wax dëgg yàlla sama rongañ bu ko génne yoon. waaw mais su ma doon kuy mën a gaaw a jooy dinaa jooy mais mënumaa jooy vraiment jooy laa moom yëpp na ma koy jëm mais day xaw a jàpp sax waaw yàlla def nag xam nga bi ma ñëwee ñoom ñëpp kontaan nañ xam nga mère bi triste na moom tamit xaw na jooy sama soxna moom bi ñu ko woowee ne ko bi ñu ko woowee ne ko génn naa rek dina commencé jooy ci seen bi ma ñëwee jooy nañ waa gàlle sama rek ñoom ñëpp triste vraiment mais nag sant yàlla rek tamit quoi am na noo xam su ma ko ñëwee woon su fekkoon ne dama duggoon ci beneen anam bi xam nga kon su may ñëw xëy na damay nëbb voilà mais bi ma ñëwee dama ngoon laa ñëw ñëpp di ma gis